الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن ثم الصلاة على النبي. سيدنا علي كرم الله وجهه dafa wax ne yaati ala nnaasi zamanun takunu al-aafiyatu fiihi 10 ajzaa'in tis'atun minha fi i'tizaali nnaas wa waahidatun fi sumt. mu ne jamono ngi ñëw joo xam ne jàmmi nit ki buñ ko xaajoon fukki xaaj juróom-ñeent yi mi ngi koy jële ci beru maanaam wet, benn bi mi ngi koy jëlee ci noppi maanaam tey saw làmmiñ. mu nuroog lool li ñu Cheikhuna al Xadim waxoon nen woon jamono gi ñëw joo xam ne dénk naa leen ca juróom: jekki, noppi, jaamu yàlla, liggéey ak doylu. لا تنقطع عن درس شيخك مرة واحذر من الإهمال والروغان.